asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu ñu ngi niwaat mbokki jullit yi mbokki soppe Seydina Alassane Salam yëpp di niñ koy defee jamono yi ñu indi témoignage yi jëm ci Seydina Alassane Salam di ci tànn ay thèmes di ko waxtaanee ngir fàttali doomu aadama yi wa zakkir fa inna zikra tanfaul muminin di fàttali ko ñu fàttali ñu ñaan suñu borom bool ci suñu fàttali gi ngir mu mën a jëriñ jullit ñi tey thème biñ indi jóge ci témoignage yi seqoon ak mag ñi gis Seydina Alassane Salam ba daal leen mbaytuloo lu ni mel bokk na ci tey liñ indi muy tuumaal nit muy lu doy waar te fees jamono del te làmboo ay mbugal ëllëg ak ay bakkaar yoo xam ne kenn xamul fu mu tàmbalee fu mu yem ñu ko maytulu nit ñi kon seen mbokk Adama Salam ñi ngi fas yéene teg waxtaan yi nga xam ne ay témoignage la bàyyeekoo ci loola jëm ci wàllu tuuma ak li Seydina Alassane Salam wax ci ëllëg lu muy jural nit ki ñu ko teewloo noppi nañ ci saf ay kàddu incha allah ñu ngi leen di xamal ne nag audio bii ñu ngi ko def ci dimanche le 12 août 2025 bismillah. ma tàmbalee ci man sama nit ku mas a defal loo xam ne nii maa ngi moom danoo ànd dem kooka mi ngi dëkk Gueule Tapée xam naa bu ko déggee dana ko xam mu yàgg maa wax ni ma damaa am wàññi bu ma tooñoon sama borom nitu yàlla kooku damay digal loolu bu ma ko defee yàlla jéggal ma loola mu yàgg ma ko wax de ba sëñ Assane ñëw nag Dakar fekk xam booba xamante ne maa moom ma dem fa ni ko sëñ bi da ñëw na ñu ngi koy tudd ñu wàllu de léegi damaa bëgg naa nga dem fa mu ñaanal la mu ne ma waaw lu ma war a jënd yóbbaale ma ne ko da ngay jënd warga ak suukar rek bisub talaata noonu la fa àgg waxtu takkusaan ba nu àggee bëgg néegam boobu ne sëñ bi daa jàpp bàyyi leen ko dama jël ba mu julli ba noppi waaw ba mu jullee ba noppi nag mais bisimilah agsi leen nu agsi mu daal di koy jox nuyu ba noppi jox ko suukar si ak warga wi mu ne ko salaam mu ne ko déedéet salaam laa sant kii fi di jàmm waaw mu ne ko waaw kon salaam mu ne ko waaw yow kii nga àndal ni xam nga ko mu ne ko sama xarit de moo ma fi indi mu ne li ma bëgg a wax kon ma wax ko mën na ko fekk mu ne ko waaw ndax moo ma fi indi mu ne ko waaw yow da ngaa ambaloon doomi jàmbur ci sa ndaw doom ju góor ma nga ci sa kër gi jàng sax waaw bàkkaar boobu ngay wut ñu la ko dindil mu daal di jooy mu jooy ni ko waaw kii de mosuma ko wax kii li muy doon sama xarit mosuma ko de loolu laa def yaa ma sa wax ni ma teew nga ne ma yaa def nangam ni damay dëkk di jooy mu ne ko man day wax dëgg yàlla bu ma daa am sëriñ waaye pour loolu dinaa jébbalu ci yow mu tudd ko sëriñ ba mu ne ko sëñ Assane ni ko kooku dama nga sawara sëriñ boobu dama nga sawara waa ji jooy ni ko waa ko yóbbu sawara mu ne ko dafa amoon soxna su rafet su ndaw su mu indi woon këram am na bëkk néegam yéen ca kër ga am ca kuñ cay tuumaal ba dóor ko ba rey ko te loolu laalu ca dara loolu laa ko yóbbu sawara waaw waa ji dama man sama dégg kooku de soxnaam dootu dama saa ko dégg ak loolu yi ci xew ma saa ko dégg waaye xamoo nii la demee mu ne ko nag noonu la demee waaye danaa la digtal tey loolu boo ko defee sa bàkkaar bi nga defoon dañ la ko déggal sa sëriñ boobee dinañ ko yóbbu àjjana wax ko ay yëf ne ko danga ko def waaw ku ñu wax yaa jëbu njaay ca jol saa di waaxu di ñëw mu ne wóol leen ma kee laa wax di ñëw mu ne ay man lu ma def mu ne ko defoo dara ñëwal rek mu daal di egsi mu daal di sukk ci kanam ne ko ay salaam lu ma def mu ne ko defoo dara damaa xam ne sa teqal mag tànk bii càlla la koor giñ ci takk ko ca sa gétt ba ca àjjana laa lay wax rek waaye du leneen li ko waral dañ laa jiñ loo defut kay salaam man de yéenewu ma kenn lu bon te lu ma waaye ba jéggal naa la mu ne ko waaw bu ma saa wax nit itam ba noppi ma ngay jiir keneen buy wax ak kii balaa noppi rek mu ngay jiir keneen. toog naa seen soxna suñu wax say kay suñu dëkk ak la woon ñu nuyu ko bay dem mu wax ko mu ne ko yow damaa dëkk war nañ laa bala wax lu ñu ma def dañ laa tooñ dañ laa jiñ loo doon dañ laa jiñ loo doon te maa ngi sa bunt ko àjjana bi kàndam léegi daf fekk na wax suñu dëkk
sa xam-xam ko force am na beneen dëkk bu nekk Bawol fële ci sunu côté dëkk booba dama demoon wakkaat sama benn yaay sëñ Assane jaar fa noonu sëñ Assane ñëw na ñëpp waa dëkk bépp génn dem di ko siyaare ji fu ñu toogee di ko siyaare ji benn maire génn ci kër ga maire boo xam ne ndeysaan ni mu yéwee ni mu baaxee mais dëkk bi yàq ko quoi yàq maire ba trop di ko daw naa daal des koy tooñ ak affaire demee noonu maire bi ne tëll di ñëw nit ñi di ko xoolaat ne ay bu ñëwee mbaa sëñ bi di ko wax dara sëñ bi da koo seen muy ñëw rek mun a xajal leen ndaw si lay ñëw ni ñëpp tiit ndaw si muur yi ñëw ba ci sëñ Assane daal di sukk nuyoo na salaam sëñ Assane salaam fëgg dënn bi na ko wuru su marjaar wi ci sa dënn bi tam ku su lay tam te du dëgg moo la ko mën a may mais mënoo liggéey ci àdduna loola mën a may lii korog laa yéemu loolu moom màcc bi loolu korog laa yéemu na ko wuru su marjaar wi sa dënn bi tam ku su lay tam te du dëgg moo la ko mën a may waaye mënoo liggéey ci dëgg daaru duniyaa loola may lii ngoon googu moom kër maire ba moom tuwaat fokkal ku nekk dem nay balaax ku nekk naa jéggaloo balaax. nee na ma fii sa baay bu gàtt bi nañ ca dem ndax moom rooga daa weex ni ma neema lu ko def ma ne ko lu ko def mu ne ma dañ koy jiñ lu mu deful kon ku ne war ngaa moytu ne ko jiñ lu mu deful ndax loo faxal sa barab rek boo góorgóorlu yaa fay taxaw. da ngay ngémboo ak loq dox diggante caameen ak kaba ñaari yoon ñu jéggal say bakkaar ndax da ngaa tam sa baay te sa baay xamul dara. boo dëkk sax la ma wax ma ne ko caare géej laa dëkk rek boo caare géej laa bàyyi ko mu ne ma déedéet dëkkoo caare géej ma daal di teg xam kon li mu bëgg wax ne waa kon Pire laa dëkk man waaw kay daal na wax ne man ndax xamal nga kuñ daan wax Maxtaar Jogo Fall ma ne ko déedéet wala ma xam man ma xamal kon at yi néew moo tax xam nga ko waaye daa doonoon borom dëkku Pire moom moomee nag maa ngi lay yóbbante ci waa Pire soo demee nee leen ku fekkee woon jamonoom na nga ko jéggulu ndax moom kat fi ne mi ngi ci xéewale bare waaye képp ko jégguluwul day boo ko fekkee di nga am fit waaw wax loolu. alhamdulilahi rabbil alamin ñu ngi indiwaat ay leeral ci waxtaan ñi dégg dañuy faral di wax ne jarul di leeral kenn ndax ay kàddu Seydina Alayhi salaam wala ay témoignage yu ba ngi def ci moom boo ko xasee dégg sa xol lay dugg ngir dëgg gi mu nekk dëgg te mu nekk lu wér tey lu leer dëppoo ak alxuraan karim dëppoo ak sunna lii nag di thème bu doy waar boo xam ne bu ñu war a waxtaanee ñëpp war cee waxtaan muy tuuma nekk lu fees dell jamono te li ci nekk ci bàkkaar bu ko sëfoon gileem sax mënul ndox ñeent fukk gileem bu ko sëfoon mënul ndox kon ñu war koo bàyyi xel te war a maytu bu baax tuumaal nit lu mu doonut wala tuumaal nit loo xam ne defu ko te lépp nag day dellusiwaat rek ci njort lu ñaaw ci doomu aadama bi li ngay njort ci nit ki mooy dem ba yóbbu la ci nga tuumaal ko te ni dara du dëgg boo delloo ci alxuraan karim suñu borom maytuloo nañu bu baax bu yàgg njort lu ñaaw jëme ci nit ndax mi ngi wax ci alxuraan karim di wax ni ijtanibu kashiran mina zanni inna ba'da zanni ismun da ngeen maytu njort ndax ginnaaw la ci ginnaaw njort dara lu la jul bàkkaar boobu nag moom laa ne buñ ko sëfoon ñeent fukk gilleem mënuñu ko attan tuumaal nit lu mu defut teg ko ci njort rek ba fàtte ko génne ba mu egg ci doomu aadama yi ñu di ko jàppee tey jii ñaata doomu aadama la seen àdduna yàqu wala ñaata doomu aadama lañ jël tëj leen ci kaso bi te lañ leen tëjee wala lañ leen bàyyi àdduna bàyyi leen ci defuñ ci dara laal ci dara yow ma ko wax xamal ni lépp loo jaamootu yàlla dañ koy jël jox ko kooka waaye bàkkaar bu kooka amoon dañ koy sippi ci moom sëf la ko nga xam ne sa dund gi yëpp perte la te dara gënul métti wala dara gënul yées nekk ci àdduna di sonn ci jaamu yàlla sonn ci lu baax ba benn bis nga xëy yam ak yaam taxaw ñu jël loolu yëpp da nga defoon ci lu baax yëpp jox ko nit jël ay bàkkaaram sëf la ko safara di la xaar ak mbugal métti te li ëpp nag ci ñi muy daal kañ ñuy tuumaal seen noonu rek lay doon ñu bañ ko ba tuumaal ko loo xam te dina jur ëllëg te perte foofu la tàbbalee waaye foofu la perte yam bi ci gën a doyetu waar mooy jël nit gis nit rek mu melkan bu la yéem nga tuumaal ko lu mu doonut loolu it feeñ na ci biir kàddu yi te lu Seydina Alayhi salaam daan maytuloo doomu aadama yi la ak daal leen ci sëfe daal leen ci dimbali bëri na ñu bëri ñoo xam ne tey bu ñu demee ba seen àdduna neex normal na tegwaat ci yoon ñu mën a jox soog doomu aadama yi Seydina Alayhi salaam moo jóg dox tànkam ba egg ci dëkk ba
wax ne diw mii ngeen di tuumaal ci nangam de li ñu ko tuumaal dara du ci dëgg tey ji ñooñu seen doom mën a sëy mën a joxe taxasoo ak société bi mën a bokkaat ci doomu aadama yi te ñeneen ko tegoon tey ñi ci mbugal ma koy tàmbalee nag ci sëñ Maxtaar Jogo Fall mii mu wax ci audio bu mujj bi ko bañ koo tuumaaloon loo xam doonu ko moom la Seydina Asan Salaam di leer noonu wax ko ne boo demee jógee ne faaye képp ku bokkaloon jamono nañu fexe ba nañ ko baalu ak balaa ñu ko fekki ndax ku ko fekki day di nga ko rëccu ñu sukkandiku nag ci lii leeral gii di wax ne képp koo fekkoon nga loola te dégg audio bi na nga fexe ba na nga jégalu ndax jégalu du wees képp koo fekkoo kon sa njaboot di ko dégg it te say maam wala say waaju fekkoon loola na nga ko jégalul yàlla kon nag am na solo loolu ñu fàttaliwaat loolu muy kàddu gi mujjee daanu ci audio bi kon képp ku dëkk Pire te xamoon Maxtaar Jogo Fall ñoo ngi sàkku na nga jégalu yàlla suñu borom te jégal àq jooju nga ko amee loolu moom sëñ Maxtaar Jogo Fall ci tuba ñu ko tegoon waaye ci biir kàddu gi it ñu leeral ci ne moom mii wax na ne bi mu ne wax waajuram bu góor dana ko wax na dëgg de ndax ba ñuy nekk ndaw Maxtaar Jogo Fall moom lañ ko tegoon ci penc mi di ko tuumaal loo xam doonu ko ba ñëpp teg seen bët comme Seydina Asan Salaam loolu mu wax day lu wér ndax man fekke naa ko kon nag ñoo ngi koy bàyyiloo xel doomu aadama yi nañ moytu tuuma as góor kenn du ko def yàq nit ba kenn mënul jaxasoo ak moom njabootam mënuñoo dem fenn moom mënul dem fenn. yaa ayyuhan naas yéen nit ñëpp ne leen wër ne inna wa'dallahi haqqun yàlla lim déele dana am de li mu wax dana ñëw de li mu daan waxee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fasbir inna wa'dallahi haqqun doo mën a gis rek muñal li yàlla wax du dañ mukk bis dana ñëw de mu ne falaa taxurrannakum al-hayaatu dunya wa laa yaghurrannakum billaahi al-gharuur bu leen dund adduna gi war mukk te bu leen seytaane war